dama doon xaar ak ni kawa ci takkami ma wax ak sama doom wax ak ay ndax patiat mi xaw bi kenn moomu ko man naa ko yaako ndax fii ñaar cër laa dëgg ñett déglu leen Bibiane dafa dugg si Bouba yàlla def tippoom jëkkëram tippoom may ànd ak moom neex ma ànd ak moom mu metti lool ma ànd ak moom waaw yàlla def ci biir doomam bi kero bu koy ub Zeyna biñ koy tub day bi nga xamee ne ci la ngeen tëli nekk ñun suñu kër ñu toj ku nekk ñu képp koy raq bu mag Bouba wala raq Bouba taxaw nga ne damay jëm tur bi man lañ ko jëndee. ndeysaan Bouba nga ne juddewu ma kenn sama doom day Seydou laa koy tuddee. ndeysaan maa ngi sëy sama jëkkër nekk ma ci kër. ma ñëw jour ngeen tëli ñu ma koy tëli bu jour ngeen tëli jour tur bi tudd ba maa ngi toog moom si yàlla yaay Bibiane a ngi toog sama yoon. ndeysaan Bibiane a ngi toog ñoom jëga mbay moom si yàlla si ñëpp. ma uuf xale imam bi mu ko sikkee mais tuddee na ko magam day sëy ko noonu Bibiane bi du ma bàyyi dama sànni xale ba parce que dama tiit Boubacar ne ma yaay sama jër yow laa tuddee sama bopp boobu ba léegi nag Bibiane bàyyi ma Bibiane xool ndax bu ma amee lu ma metti metti na Bibiane bu ma amee ku ma mere Bibiane suba bu la rombee du la ko bu ma toogee tey ba ñuy indi Zeyna mi warugar gisuleen ma fi ku nekk sa xel war naa rafet ndax nag dama nekk ci état di ci liggéey li ñu doon installé ñuy def séminaire sali daga ma jóge fi jeudi ci midi ñu dem dama dugg sama chambre sangu bay génn dem salle bi ñu yàlla woowu yëpp lay wax maa ngi toog ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi sali mu ne ma sali warugar bi nga waroon nangu ma ne ko déedéet ñu mu nekk warugar ban mu ne ma ah bokku jëkkëru Zeyna bi nee na ma am torop góor ñee sax la ñu yoon ndax kii warugaram man mi maa ko wax laay ndax Bibiane ba may ànd ak moom ndayam dafa toog du ma bàyyi ma kan li mu mujj wax mooy dénk naa la sama doom àddina ak àllaa maraîcher bi mais li ma ngam xam ne ko ma ànd ak moom nag ànd bu sincère lépp lu xam ne keroog bi ñu ñaanee bi Zeyna commencement ba fin lépp lu fexe wala muy def dara dana ma woo ne ma yaay bàyyi lii ak lii laa bëgg a def nangam ak nangam nangam ak nangam nangam ak nangam bi ma jógee sali tamit ñëw fekk ko mu dugge lu mu ne cëpp woo ma ci laa ñëw fii ci.